أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نيوسي سنو درس نيانتال سي التجانية الأحمدية والسنة المحمدية كيكو بند الشيخ أحمد تجان جاي rahmatullahi alayhi wa radiya anhu tëdd fële sa gàdd yal na yàlla yokk leeram yokk ko jéggal ak yërmande. ñu waxoon ni bu ñu ñëwee ci darsa ñeenteel bi ñu ngi tàmbalee ci wa kaana al jawwu ruuxiyu li saxaabati saafiyan ila darajati annahum kaanu yarawna al malaa'ika. mbiri tasawuf ni nga xamante ni noonee la feeñee gannaaw bi nga xamante ni saxaaba yi jàll nañ ci turu yu feeñ ay xawaaidam feeñ ay nit yu koy taxawee ñu ràññee leen comme ni nga xamante ni yeneeni xam-xam yi tamit noonee la amee woon ay reenam nekkoon ci jamonoy saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain waaye amagul woon tur yoo xam ne dañ leen koy tuddee, amagul woon ñu ko mën a féetewoo ba ñu mën leen ko tuddee ni ñii ñoom ñooy balaagi yuuna yi ñii ñooy usuli yuuna yi ila axirihi. ndax saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain ñoom darajatu soxba bi ñu nekkoon maanaam nekk ak sayidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam, leer yàlla yi nga xamante ni moo doon wàcc si ñoom, tëbb gi nga xam ne ñoom dañ ko doon tëbboo muy jóge ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct jàddul fenn te dara raxu ko sell gu ëpp googu nga xam ne yàlla moo leen ko wërsëgalee mooy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di saafuwante ak moom di ko gis ridwanullahi taala alayhim ajmain. lii lu ko gën a rëy ñoom loolu ñu amoon moo tax daanaka sonnee woon ak yenn yi ba yenn yi feeñ ak see guñ ci woon. moom la naan la wa kaana al jawwu ruuxi, waaw al jawwu ruuxi li saxaaba dafa nekkoon saafiyan selloon na lool dara njaxasu ko woon, amul lenn loo xam ne moo ko jaxas lu koy tilimat. wa kaana al jawwu ruuxi li saxaabati ridwanullahi taala alayhim ajmain saafiyan. yeggoon na ci ila darajati annahum kaanu yarawna al malaika, ñoom demoon nañ ba mën a gis malaaka yi. mën a gis malaaka yi loolu sell dëgg moo ko mën a may. loolu nag du ay wax yoo xamante ni dañ koy wax nit ñi di daanu mbaa duñ koy wax ngi ay karamaat, déedéet dafa nekk ay mbir yoo xamante ni dafa sax ci kutubu sunna yi, kenn ku ne mën ko gëstul sa bopp. moo tax mu ne faqad raa Hamzatu bnu Abdul Muttalib Jibril alayhi salaam, faqad raa Hamzatu bnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu Jibril alayhi salaam ala suratihi kama rawal Bayhaqiyu wa ibnu Saad. nee na imaamul Bayhaqi ak ibnu Saad bokk na ci yu ñu soloo ni Hamza ibn Abdul Muttalib saxaaba bu màgg boobu sayyidu shuhada gis na Jibril ala suratihi ci melokaan bi ko yàlla binde. wali Usayd ibnu Xudayrin radiyallahu anhu qissatun tarifatun maa nuzuli almalaikati wassakinati inda qiraati alqurani kama fi saxiix albuxaari rahimahullah. kadalika mu ni saxaaba bu baax boobu al ansaari nga xam ne moom la ñu tuddee Usayd ibnu Xudayr, jàmbaari lislaam la woon. am na benn qissa bu neex a déglu boo xam ne dañ ko nettalil ci malaaka yi wàcc doon boo xam ne doon nañ ko wàcc ci këram ak dal gi nga xam ne amoon na foofu noonu jamono ba nga xam ne ma nga doon jàng alxuraan comme ni mu ñëwee ci saxiix Buxaari rahimahullah. qissa ba na mu demee xëy na bindu ko fii, maanaam moo di Usayd ibn Xudayr mii da doon jàng alxuraan ab bis doomam mi ngi tëdd foofu, mu ne na muy jàng yàgg fas wi bajantu, mais bu noppee fas wi day taxaw. bañ na fas wi dëgg doomam ji gaañ ko, mu arrêté njàng mi. bi mu arrêté njàng mi neen dafa gis loo xam ne dafa mel na ay làmp yu bare yu ñu dajale ñu doon wàcc si lëndëm gi ba jege lool, mais ba mu noppee rek la làmp yi yéegaat. ba mu xëyee nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ni ko ku ñooñu nga seen malaaka yi la, yow moom mën ngaa jàng, yow moom jàngal. wa qad marra xaarisatu bnu nu'man ala jibril fi maq'adin ma'a annabi sallallahu alayhi wa sallam fa sallama alayhi. beneen saxaaba bu baax ngi nii bu ñuy wax xaarisatu bnu nu'man nee na
yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa toog ak Jibril mu romb Jibril nuyu ko. nee na am na beneen saxaaba boo xamante ni moom tamit gis na Jibril taxaw ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii moom boo xoolee ci téere siira yeeg téere xadis da cee fees yëpp da nga koy gis. ba kooku dem na ba mi taxawaay bu yàgg boobu noonu bi Jibril taxaw ak yonent bi mu ngi ko fiddi mooy mu ngi ko déranger fa tabarrama minhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa nabbahahu nabiyu yonent bi yee ko maanaam xamal ko ne ko defal attention Jibril la. mu ni loolu boo demee ci musnad al imam ahmad rahimahullahu da nga ko fa fekk yooyu moom dafa bare lool ci téere xadis moom la naan la wa hunaka saxaabiyun axar raa jibrila waaqifan tawilan taxawaay bu yàgg ma annabii sallallahu alayhi wa sallam fa tabarrama minhu fa nabahahu nabiyu wa qaala lahu kaana jibril mu ne ko jibril la woon kama warada fi musnad al imam ahmad rahimahullah. léegi nag mu ni ba nga walamma takaddarat مشارب العلوم باتباع الهوى من ناحية وغلبت الجهالة من ناحية وغلظت النفوس وكثف حجابها تفرد قوم بالأعمال المرضية والأحوال السنية فتهيأ لهم صفاء الفهوم لقبول غوامض العلوم تسموا بالصوفية kama tasamma axaruna bi fuqahaa rawiyin. nee na bi nga xamante ni dem nañoo dem ba nga xamante ni naanukaay yi ci xam-xam yi nëx na léegi njaxas mi bare na ba naanukaay yi nëxee te nëxit boobu la ko indi mooy topp bànneexu bakkan. loolu benn côté bi moom topp bànneex dong la. beneen wàll gi mooy réer al jahalatu li tubaab di wax l'ignorance réer ñàkk xam dugg na nit ñi bu baax ci beneen côté. wa galawati nufuusu bakkanu doomu aadama yi dem na ba nga xamante ni kiiraay yiir na ko bakkan yi léegi tar nañ wow nañ koŋ man nga waaree boox ba sonn te bu njëkk saxaaba yi buñ leen waaree tuuti waaro bu yonent bi waare day mel na ay petaxa taxaw seen kaw kenn du yëngatu te buñ fa jógee sell ga tawarkal saxaaba ridwa taabi'un yi buñ ñëwee kadalika noonu. wa kathufa xijaabuha kiiraayu bakkan yi mujj na tar lool bi ñu demee ba mbiri jaxasoo ba egg fii la am aw nit yoo xamante ni dañoo jóg song jëf yoo xamante ni jëf yu ñu gërëm la te farrada qawmun bil a'malil mardiya am ñoo xam ne ñu commencé génnee li ñuy tuddee waqf mooy dog woo xam ne da nga koy am ci alxuraan di ko jàng bis bu ne. loolu saaba yi ñu ngi ko doon def di waaye am ay naafila yoo xam ne dañ koy def waaye am li ñuy tuddee xalwatu am fan yoo xamante ni da nga koy jël féetewoo ak sa borom mooy wut heure yoo xam ne da nga ciy jaamu yàlla di am ay zikkar yoo ciy def moo xam ay tuub yu waa ji def ay istixfaar la moo xam day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam beneen tur yàlla woo xam ne da koy zikkar wal ahwaali saniya ñu am ay xaalaat yu kawe kawe yoo xamante ni mi ngi leen di ñëwal mooy sas yi ñu sas seen bopp ci féetewoo ak borom bi subhanahu wa taala waaye nag am ahwaal as-saniya ay xaalaat yu kawe kawe ni ñun daañu def comme saxaaba yi nga xamante ne si yonent bi dafa am na ñoo xam ne mas na leen dajale jaayanteeg ñoom waaye ba mu jaayanteeg ñoom ba pare benn saxaaba daal di sëgg ci biir mu yonent bi sëgg wax leen genn baat boo xamante ni ndànk la ko wax mooy bu leen laaj kenn leen. loolu ci affaire tasawuf ñoom dañuy doxal loolu bu baax di yooyu dana ñëw ci biir téere bi dana gën a leer ki doon nettali xadis bi wax na ne ñooñu yonent bi defoon ak ñoom noonu am na ci ñoom koo xam ne man gis naa ko muy dawal fas ba yaru fas yi wadd ñi koy romb mën na ni kenn jox ma yar bi waaye day wàcc jël yar gi yéegaat ni ñoom duñu laaj kenn yooyu mooy al ahwaalu saniya. am ay nit ñoo xamante ni dañoo ñëw nag fexe dundal tasawuf gi normal dundal gu mat sëkk fa tahayya lahum nee na daal di xadu nag jàppandi ñeel leen safaul fuhumi féetewoo googu ñoo xam ne ñoom dañ koo féetewoo borom bi subhanahu wa taala ci yokk seeni naafila ci ay askar yu bari yu ñuy def ci wéet ak borom bi ci doyloo borom bi subhanahu wa taala ni duñu lekk dërëmi kenn seen bopp dong doy leen
mooy yi nga xamante ne xam nañ ko ci biir tasawuf ci ay qawaidam tasawuf dafa jafe de bi loolu amee la leen yàlla may te safaul fuhumi maanaam ñu am sell gu mat sëkk ci wàllu dégg moo xam lu ñuy déggee yu jóge ci yàlla dégg goo xam ne ñoom dégg nañ ko alquran ba buñ koy firi boo toggee seen kanam da ngay mel ne yow ma soo firi ji dégg goo xam ne dañ koo dégg xadisu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam man ci génne yoo xamante ne da ngay xam ne yow tàmbalee goo sax nag ñu am safaul fuhumi dégg goo xam ne may la leen li qabuli xawamidul ulumi ñu mën a nangu xam-xam yi nga xam ne ñooy xam yu xóot yi boobee nag ba ñooñu mel noonu tasammaw ñooñu ñoo tuddee bi suufiya ñu tuddee leen baatu as suufiya ñu daal di feeñ léegi nag bu ñu agsee foofu ci lan lay waxee ni la am na ay nit yoo xamante ni ñëw bind ay téere maanaam seexlu nañ sax ñoom yi ñuy wax ñun ndax mbiri dàgg sante dafa bokk ci mbir yi nga xamante ni dañ ko fas yéene jël tekk ci suuf amul benn njëriñ lu dul tardel doomu aadama werante ci diine du mutasawwifoon yi ñu ko bañ lan moo tax boo leen di weddi mën ngaa bind si ñoom téere ñu toog di la seetaan mën ngaa wax a wax ba sonn ñu toog di la seetaan waaye ñi nga xamante ni ñooy seen taalibe yi ñoom ñi nga xamante ni daanaka dañuy doog ay tàmbali toujours ñoom ñooy bind ay téere di leen tontu waaye toujours ñoom ñooy bex si ñoom di leen défendre waaye ñu mujjee ñëw dem ba géeju gis ni nit ñi ni ñuy contrer ñu njëkk ñi jéggi na dayo te loolu alku dong ci nekk seeni borom xam-xam yi gën a mag nag daal di wëlbatiku bind ci ay téere gaa yi bind nañ téere yu bare di tontul ahlu tasawufi Seydil Hajj Malik bind na benn téere mi ngi ko tuddee Ifhamul Munkiril Jaani di tontul Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu taala anhu ci téere boobu ci mboolem loo xam ne ña ngi ko koy waxal dégg nga am na koo xam ne bindoon na fi téere ba muy contre tasawuf Baye Cheikh bind na téere tuddee ko taqdisul asxaas fil fikri suufi bayna talbisi wa taqdisul asxaas bayna talbisi wa tadlisi wa tadlisi tontu waa jooju noonu ci wax yu ñaaw a ñaaw yoo xam ne da koo wax ci tasawuf bindaat beneen téere moom Baye Cheikh tuddee ko at tasawuful islami di ci jàngale tasawuf ji nga xamante ni moom la ñu war a jàpp waaye tasawuf ji nga xam ne ñun moom la ñu xam téere boobu noonu barewul 2003 la ko bind macha allah alhamdulillahi rabbil alamin yàlla def na ne bokk nañ si ñi ko njëkk liir bi téere bi génnee téere bi barewul waaw bi mu génnee rek ci guddi gi lañ ko daal di liir benn yoon 31 pages dong la téere bi barewul Baye Cheikh moo ko bind léegi ñooñu may wax ni dañoo bind ay téere di ŋàññu tasawuf ñoom soo leen dégloo wala nga liir seen téere yooyu dafay mel na at tasawuf barki démb gii la fi am waaye day mel na at tasawuf mbir la moo xamante ni daa bona ba benn borom xam-xam nangu koo tudd waaye at tasawuf daa bona ba ñoom sax ci wàllu xadis maanaam ci xadis yi ahlu tasawuf yi kenn xamu leen ci wala ci mbiri alquran ahlu tasawuf yi kenn xamu leen ci ay wax yu doyee di daal yoo xamante ni yu yéemi gars yi dañ koy wax ci ahlu tasawuf léegi nag man danaa la jox exemple tuuti rek waaye dañuy tànn benn téere bu mel na Fathul Baari bu Ibn Hajar al Asqalaani sara bi mu def ci saxiixul Buxaari yi nga xam ne jullit ñëpp d'accord nañ ni moom mooy téere bi gën a wér moom saxiixul Buxaari yi gannaaw alquranul karim waaye Ibnul Hajar al Asqalaani da ko sara bu yaatoo def ko muy ay mujallat taxqiqaat yi nga xamante ni nag benn base mi nga xamante ni ñi gën a mën a ŋàññ tasawuf yàlla boole naka ci moom def na taxqiqaat ci téere boobu noonu am na ay yu bare yu ca ne yoo xam ne buñ ca jàddee daanaka suñu darsu mën naa yàqu waaye mën na gën a gudd laay wax sax waaye dañ ci laal as lëf rek tuuti joxe ci ay exemple ba nga xamante ni ahlu tasawuf ci boppam neewul loo xamante ni barki démb gii la sosu wala nekkul loo xamante ni si lu bon la Ibnu Hajar al Asqalaani boo demee ci téere boobu noonu ca mujallad bu njëkk ba ca 608 am na ci xadis bu fa ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ak jigéen ñi naan leen yaa ma'shara nisaa'i tasaddaqna fa inni uriitukunna akthara ahli nnaari ba muy wax ak jigéen ñi naan leen saraxe leen man de yàlla wannal ma leen ma gis leen ngeen ëpp ci ñi nga xamante ni ñoo dem biir safar saraxe leen kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen waxee xadis boobu Ibnu Hajar al Asqalaani di firi ko
ci firi yi nag ba muy firi téere bi muy firi xadis bi ci la nettali waale ay mbir yam fa nettali moo di ni ci la wax ne mutasawifuuna yi ci xadis bii baadu ahli tasawufi dañ cee génnee ni li ñuy tuddee ab talab ñoom min al agniyaa lil fuqaraa lu dagan la loolu lu baax la waaw nam ko waxee nag mën naa tuddal phrase bi ba nga xamante ni ahlu tasawuf ñu ngi leen tudd ci téere yi wastambata minhu baadu suufiyati jawaaz talabi min al agniyaa lil fuqaraa wa lahu shurutun loolu boo demee ci safxa bi ma lay wax di 508 da nga ko fa fekk ci taxqiq bi naan Ibnu Baas ci boppam moom yi bañ tasawuf gis na loolu mu wax fa ni baadu ahli tasawuf yi génnee nañ ci xadis bi ma la doon wax ni la dagan na ñuy laajal ñi nga xam ne ñooy fuqaraaw yi waaye loolu nag dafa am ay shurut mooy yi ngay gis ñu di ko def ci jàkk yi buñ jullee ba pare ba suñu mag ñi ñoom di continuer loolu ñi ngi laajal nangam diw daa fekk dafa am ay ordonnance wala dafa feebar wala ñàkk nangam wala am ay bor te manu ca dara moo tax ba mu ko waxee dafa ni walahu shurut gis nga ahlu tasawuf yi ñoom bàyyiwuñu ko noonu rek lu waaye neex def déedéet affaire bi demewul noonu ci ngay gis mu ni boo demee ci beneen paas ci biir téere bi ba tey it ci 577 ma nga fay wax fi ba mu fa waxee xadis boobu tamit ca la waxaat ne wa axada minhu suufiyatu jawaaza mastalahu alayhi min altalab wala yaxfa ma yushtaratu fihi min almatlubi lahu an yakuna gayra qadirin ala takassubi mutlaqan wa lima la budda lahu minhu gis nga ko loolu boo demee ci 577 danga fa fekk muy wax ni foofu ahlu tasawufi ci liñ doon wax ni ci la ñu génnewee li nga xam ne ñoom dëppoo nañ ci tuddee ko at talabu lil fuqaraa min al agniya at talab min al fuqaraa lil agniya laajal ñi nga xamante ne way ñàkk lañ mais ñu laajal leen ñi am joxeel leen waaw jox leen ci la ñu am loolu ahlu tasawuf da koy def Ibnu Hajar tudd na leen lu bare bare ci biir téere bi boo demee tamit ci xadis bi fi muy firee yataaqabuuna fiikum malaikatun bil leyli wa malaikatun bin nahaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng ne am na malaaka yoo xam ne dañuy wuutu wante ci ñun am na malaaka yoo xamante ni ñooy ñëw nekk ànd ak ñun guddi gi waaye am na yoo xam ne ñooy ànd ak ñun bëccëg gi foofu noonu ba muy def tambihaat yi dafa ni tambihun istanbata minhu baadu suufiyati annahu yustahabu an laa yufaariqa ash-shaxsu shay'an min umurihi illa wa huwa ala taharatin ka sha'rihi ida xalaqahu wa dhufrihi ida qallamahu wa thawbihi ida abdalahu wa naxwi dalik loolu boo demee ci page 45 bi ci mujalladu ñaareel ba danga fa fekk fi muy jàngalee wane ni dégg nga ahlu tasawuf yi dañoo def istimbaat mooy ballal nañ ci xadis boobu ni ñoom dañoo sopp ni nit ki na fexe ba buy tàqalikook lenn loo xam dafa newoon ci yaramam na fekk na mi nga ànd ak laab comme buy dindi buy watu na fekk ne mi nga ànd ak laab buy lelli weewam na fekk ne mi nga ànd ak laab waaw duñu am jannaaba ba noppi di dagg seen wéy yi waaw kadalika buy simmi yéreem sax na fekk ne mi nga ànd ak laab yu mel noonu loolu boo demee ci page 45 ba danga ko fa fekk ahlu tasawuf yi dañ leen tudd bu baax a baax waaye gars yi ñoom ñoo leen bëgg a génne ci lépp te loolu sotti am na ci beneen xadis mooy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fuqaraa yooyu ñëweeloo ko imaamul Buxaari naan jaal fuqaraa ila nabiyyi fa qaalu dhahaba ahlu duhuuri min al amwaali bi darajaati nga xam ne ñi nga xam ne ñooy borom koom yi yàlla may na leen ñoom ñu mën a def nangam ak nangam man ñooy aji ñoom ñooy joxe asaka ñoom ñooy def lépp loolu nag fuqaraa yi affaire bi metti woon na leen ci ni ñoom li leen yàlla teg nangu nañ ko waaye nag gaa yi daañu yóbbu tuyaaba ji yëpp ndax ñoom ñooy saraxe ñooy jihaad yi ñoo mën def nangam ak nangam te ñoom loolu tënne ñoo mën a aji tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen fa ñu leen bu ngeen di sàbbaal bu ngeen jullee ba pare subhanallah walhamdulillah wallahu akbar bu ngeen defee benn bu ne fanweer ak ñoom ak ñett te jekki laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu al mulku wa lahu al hamdu wa ala kulli shay'in qadiir daa ngeen am li gaa yi am
xadis boobu noonu bi ko ibnul xajar al asqalaani waxee ba pare daf ca teg ni am na ay kii am nay namturati waay am na ay tambihaat yoo xam ne daka def bi mu waxee xadis bi ba pare tambihaat yi mu ni ci tambihu ñaareel ba dafa wax ni wa min thamma dhahaba jumhuru suufiyati gis nga ko noonu jumhuru suufiyati ñëpp nekk ñu min ahli tasawuf bi mu ni fii ngay déggee ni ñu ëpp ci ahlu tasawuf yi ñoom dem nañ ila tarjixil faqiri saabiri nee nañ ki nga xam ne mooy aji ñàkk te muñ ñàkkam googu noonu nangu koo muñ kooku moo ëpp doole fuuf ki nga xamante ni daa am di sant waaye loolu ay détails la yoo xamante ni ci tasawuf fa nga koy fekk mu bare fa lool ala kulli xaalin loolu ahlu tasawuf yi gars yi li ma la bëgg a xamal foofu noonu mooy ni leen tuddee ci biir téere xadiis yi ni ñu bindee ay téere tafsir ni leen boroom xam-xam yi bàyyee xel waaye bu ñeneen ñëwee di leen ŋàññ ñooñu soo leen di déglu day mel ne tasawuf moom daraam baaxul tur yu baaxul foo ko fekk lu bon la déedéet affaire yi demewul noonu de ibnu xajar noonu la ko waxee wa min thamma dhahaba jumhuru suufiyati ila tarjixil faqiri saabiri loolu boo demee ci safha 409 li ma lay wax nii ci ibnu xajar al asqalaani da nga ko fa fekk waaw ci mujalladu ñaareel ba nag waaw nii ñu leen di tuddee nii di kadaalika ñoom noonu nañu nekkoon ay muhaddisuuna yu bare waaw boo demee ci xadis bi nga xamante ni ma nga ci xam ne xaddathana ibrahim ibnu al-munzir qaala xaddathana man qaala xaddathani ibnu abi dhi'b an ibni shihabin an urwata وعن عمرة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أم حبيبة صحيضت 7 سنين فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل فقال هذا عرق فكانت تغتسل لكل صلاة حديث بابو نونو دم كي فري وعن عمرة جوج نونو واو جنت دف وعن عمرة واو جوج نيو def ni nga xamantene woti yiñ ci am ma bu koy wax dafa ni am na fu mu ko firee mu ni wa kadha dhakara al ismailiyu noone la ko ismaili indi anna ahmad ibn al hasan as-sufi gis nga ko ahmad ibn al hasan as-sufi haddathahum bihi noon la leen joxe xadis boobu noonu an xalaf ibn salim am maani nga xamante ni boroom xam-xam yi noonu la leen nangulee waaye noonu nañu bokkee ci mbir yi waaye boo déggee ñi leen di kontar ak yu ñaaw yu ñu bind ci tasawuf da ngay jàpp ne amul benn nit bu baax bu ne ci kaw suuf boo xamante ni mi ngi ne tasawuf lu baax la te fekk mbir yi demeewul noonu ay sos rek lan leen di defal ñu ñaaw làmmiñ ak ñu ñaaw xalaat ak ñu gëmul yàlla bind ci lislaam yi wax yu doy waar bind ci xadiis yi bind ci tasawuf tamit bind ci nit ñu baax ñi ñooñee ne yow booy bind ci ay niti lislaam nga jël seeni wax di ko bind di ko askanale ñooñu lislaam bi xam nga ne soo defee loolu boo tëddee sa kaw lal di nga xam ni def nga lu ñaaw waaye di nga xam ni sos nga waaye di nga xam ni yéene woo lu baax tamit su fekkee ne la ngay wax dëgg la ci yow waaye su fekkee riir rek la yàlla mën na def nag bis ñëw nga tuub delluwaat ca gannaaw bindaat comme na nga bindee woon ndax bàkkaar bu ne nañ ko defee noonu nañ koy tuubee ku def bàkkaaru bind donc mën a faj moo tax ñiy wax ci tasawuf di ay xale yoo xamante ni dañ leen di tuddee ay ibaadu nga xam ne seenum njàng xëy na soreegul war nañuy teey bu baax a baax ba ñu di déglu ñenn ñoo xamante ni dañ leen kaay leen ñu woo leen ci alxuraan ak sunna baat boobu noonu kuy jullit moom lan lay naxee ñun ñëpp alxuraan ak sunna dong lañ bëgg dund ndax lu dul alxuraan ak sunna du lu baax bu ko defee ñun la tasawuf baaxul tàmbali nag dala ci nettali ñi nga xam ne ay tubaab yeeg ñenn ñu bon ñi yéen ca bind doo fa seen jàpp loolu yooyu dañ koo jaaroon foofu rek ngir leeral tuuti ci loo xam ne dafa aju ci tasawuf loolu la naan la noonu la amee ñoo xamante ni noonu lañu féete woonoo al amal al mardiya wal ahmal as saniya tasammaw ñu tuddee leen bis suufiyati kama tasamma axaruna comme ñeneen noonu nañu ñëwee tamit ñoom tudd bi fuqaha
wa lughawiyina ñi nga xamante ne ay lughawiyuna lañ li tax ñu tuddee leen ay lughawiyuna te la ñuy def noonu diina gërëm ko bu baax a baax a baax a baax loolu saxaaba yi dafa am ku tuddoon da nga xam benn saxaaba boo xam ne lughawi la tuddoon wa balaaghiyina da nga am benn saxaaba boo xam ne balaaghi la tuddoon wa muhaddithina da nga xam saxaaba yi am al hadith moom mooy xam-xam bi nga xamante ne comme li nga xamante ne alquran noonu la amee ñu koy taxaw mokkal ko xam ko yor ko ñoom Zayd ibn Sabit noonee la amee xadis yi nag ci sa biir saxaaba yi al mukthiruna min al xadis waaw xadis moom ñu noonu waaye kan mustalah al xadis bii nga xamante ni tey lu sharia bi d'accord la nga xamante ni nit day wax ci xadis ñu xam ni moom kadab la borom xam-xam yi di ko bind naan diw kadab laa yuxadu xadisuhu bu waxee xadis mën nañ ne mawdu la loolu kenn du ko tuddee ni ñi ngi jëw waaji di waaw diw xadisam munkar la diw xadisam daif la parce que mënta mokkal diw xadisam nangam ak nangam di ko wax ci xadis yi am benn fànn sax bu tudd aljarx wa taadilu nga xamante ni dañuy jàpp ay nit di leen ca waxal waaw diw ko baax la nangam ak nangam ila axiri diw déedéet diw moom nangam diw nangam wa muhaddithina loolu amuloon ci saxaaba yi di wa usuliyiina xam-xam bii di xam-xamu usul nga xamante ne ñàkk ko jàng mar day tani xam-xam boobu noonu amul ci saxaaba yi ñoo xamante ne dañu waxoon ne ñi ñooy xam-xamu usuliyiina la ñuy jàngale ci usul kay nga xam ne si imaamu Shaafi yi moo ci njëkk a bind ar risaala imaam Malik sax dangaa dox ba gis leen téere boo xamante ne dañ téere bi ci usul lay wax imaam Malik ko bind da nga yaakaar ne imaam Malik amul madhab bi amul usul Abu Hanifa nag ñi leen jiitu woon nag wa falakiyiina ci wàllu astronomie ñi nga xamante ne ñoo jàng ba xam ko ñu leen koy tuddee wa riyaadiyiina ñi nga xam ne ñoo jàng mathématique ba xam ko ñu leen koy tuddee wa mufassiriina ñi firi alquran ñoom Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala an comme nañu waxoon ci xadis moo am fii ci tafsir wa muarrixiina ñoo xamante ni wàllu taarix histoire dañ ci sonn loolu yëngu ci ñoom ibnu Khaldun ila kulli ma hunalika min asma waaw ci loo xamante ne am na min asmaai ulumin ay turi xam-xam yu bare yu bokkut ak yi waaye yi dañ la koy wax nii pour yeewaaji rek wa awsaafi ulama ak ay melokaan yoo xamante ne dañ koy jox di ko melalee ay boroomi xam-xam yooyu lam takun maarufatan kenn xamu ko woon laa fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo am ñoo xam dañ leen xamoon ni ñuy balaaxi yoone yi wala falaki yoone yi wala fi ahdi sahabati amul woon tamit ci jamonoy saxaaba yi baadahu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw tabiin ba ci gannaaw tabiin yi am na ay xam-xam yoo xamante ne ay melokaani ci ay nga xam ne leen tuddee xam-xam ila kulli ma hunalika min asma waaw jëm ci loo xam ne si newoon na fi ay xam-xam yoo xamante ne bokkut ak sax yi ma wax min asmaai ulumin ay turi xam-xam yoo xam ne bokkut ak sax yi ma wax wa awsaafi ulama wala sax ay melokaani ay borom xam-xam yoo xam ne bokkut ak sax ñi ma wax lam takun maarufa nag yoo xamante ni xamuñu ko woon laa fi asri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam du ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala fi ahdi sahabati du ci jamono sahaaba yi baadahu gannaaw yonent bi aw tabiin te yooyu yëpp ay xam-xam yu baax la ñuy nekk xam-xam yu lislaam di nangu xam-xam yoo xam ne da nga ciy sonn di ci am tuyaaba moo tax yàlla nañu yàlla may dégg ak topp su ko defee suñu dars bi ci topp daañu mën a commencé ci gaayatu ma hunalika hiya al fiqhu fi ddin allahumma salli wa sallim ala rasulika sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin